asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221 Coupe d'Afrique des Nations ñetteelu bëccëg bi tàmbali nañ ko maanaam yëf yi léegi mu leer ñu xam ñiy toog ak ñi nga xam ne dañuy far di jàll ci lii di deuxième tour yi. Sénégal moom suba lay football ëllëgëm dina leer moom sax qualifié na ba noppi wala ndax fan lay jeexalee première lay nekk wala deuxième fi mu ne loolu la ñuy lijjanti mais Sénégal moom qualifié na ba noppi wala pour xel yi daal foofu moom amatul li nga xam ne mooy laamee dina ñëw ci mbir moomu waaye li nga xam ne mooy jote xew ci matchu tey yi mooy kat ñii di waa Maroc ñoom qualifié nañu ak ñii di waa Égypte ku nekk ñoo yaa jiite sa poule bu ñu xoolee nag ca match yooyu la Maroc moom sànq la doon football digganteem ak Zambie dóor ko 3-0 ñetti bal ci dara yooyu nga xam ne doon na ko Zambie moo tax Zambie moom takk nay bagaasam day ñibbi waaye nag ñu gis ne victoire Maroc bi LK bi ak Brahim Diaz ñoo ci gën a ràññeeku LK bi dafa amal ab doublé Brahim Diaz dugal benn bit léegi nag ñu gis ne kon ñoom ñaar ñi la ñooy meilleur buteur jamono bi ci CAN bi ndax Maroc fi mu ne nii ñoom ñoo jiitu seen poule waaye itam li nga xam ne mooy meilleur buteur yi yëpp ci seen équipe la nekk muy LK bi 3 bit ci 3 match Brahim Diaz naka noonu ci yooyu jamono nag Mali moom doon na joué digganteem ak Comore waaye dañoo témboo ndam demul ndam dikkul bit sax amul ca match ba Mali bi nga xam ne tey ji dafa négocier ab match sam ndax di football loo xam ne kenn xamul lu mu doon jël dégg nga maam équipe am bi voilà dugal ay militaires à 100 excentré maanaam daal dañoo lijjanti match bi ba génn Mali kon joué na ba qualifié te dóorul kenn 3 match nul voilà loolu la Mali dal di def lijjanti na ko daal ba qualifié dal di jël deuxième ci poulam waaye nag ñu gis ne loola moom du ko wëyal ci li nga xam ne mooy compétition bi ndax fi mu ne nii moom match nul jeexal na ko moom Mali ndax bu footballeeti bu gañewul rek day ñibbi voilà kon lijjanti gi jeex na tey ji nag lijjanti nañ seen diggante Comore gi nga xam ne jàppoon nañ ne sax Mali war na ko mën a dóor ndax moom Mali defoon na match bu baax contre ñi di waa Maroc match nul ak moom Comore googu bi ko Maroc jàppee doyul tey ji Maroc Mali mënulu ko dara Comore googu Mali mënulu ko dara ndax kat li nga xam ne la ñuy footballé seen match kon lijjante nañ ko daal ba génn ca ak ñetti poñ nekk ci gannaaw Maroc bi nga xam ne mu ngi ci juróom-ñaari poñ lu jiitu loolu nag Égypte moom footballoon na waaye dafa match nul digganteem ak Angola 0 partout voilà waaye nag fekk na moom qualifié woon na ba noppi Égypte voilà ñu gis na nag ki nga xam ne ñoom la bokkal groupe ba tey muy Afrique du Sud dal di dóor ñii di waa Zimbabwe 3-2 la ko dal di dóor match boo xamante ni kat bu doyoon waar la voilà ñii di waa Zimbabwe ak ñii di waa Afrique du Sud ku dugal rek sa morom dal di ñëw génne voilà ñii di Afrique du Sud ñoo njëkk dugal Zimbabwe dal di ñëw égaliser Afrique du Sud dugalaat Zimbabwe égaliser waaye ba mu dugalee bit bu mujj ba ci li nga xam ne mooy 10 minutes yu mujj yi voilà ñi nga xam ne Zimbabwe kon mënuñu ko woon génne 3-2 yooyu la Afrique du Sud dal di jàllee am nañu 2 victoires kon ñoom dal dinañu jàll ci li nga xam ne mooy beneen tour bi ànd ci ak Égypte voilà kon fi mu ne nii ñaari groupe yi ñu football tey muy groupe A ak lii di groupe B léegi nag ñu gis ne ci kaw loolu Maroc moo jiitu am 7 points ci poulam Mali moo ca topp 3 points la am waaye ñi di waa Comore fi mu ne nii moom mu ngi espérer xëy ne meilleur troisième donte ne moom 2 points la am waaye mën na xaarandi ndax mën na gis ko gën a boni résultat ñu gis na nag groupe B Égypte moo jiitu moom it 7 points la am South Africa mooy Afrique du Sud rek moo ca topp moom am na 6 points voilà kon mu mel ni fii moom groupe bi sax moo gën a neex a xool ndax deuxième bi moom lu mu néew lijjanti na ab ñi juróom benn poñ ci ñaari victoire voilà Angola mu ngi ci ñetteelu place bi fi mu ne nii moom itam comme ni ma ko waxee dafay dégg maam toog di espérer ndax dina mën a mos ci meilleur troisième donte ne du yomb ndax 2 points képp la am voilà Zimbabwe moo nekk quatrième moom toog na ci poule boobule bu dee poulu Maroc bi Zambia moo nekk dernière moom tam am na li nga xam ne mooy 2 points waaye day toog ndax quatrième la ci poule bi kon moo ngi noonu Comore ak ñii di waa Angola bi nga xam ne ñoo nekk troisième ci seeni poule muy groupe A ak B fi mu ne nii ñooñu dañuy toog di xaar ndax dinañu mën a qualifier am déet ndax ku nekk ci ñaari équipe yi 2 points la am 2 points nag ku ci qualifier gars yi day wane ne rek compétition bi di CAN moom premier tour yi toog ci moo gën a jafe qualifié ci voilà loolu mooy wax ji maanaam toog moo gën a jafe nga qualifié ci li nga xam ne mooy CAN bile ndax kat buy fekkente ne ñaari équipe rek war a ñibbi maanaam meilleur troisième yi dañ leen di jël pour feccale li nga xam ne mooy huitième de finale yi kon nag da ngay gis ne toog ci jafe na moo tax nga gis kuy am ñetti poñ di espérer wala ku am ñaari poñ di espérer ndax dina qualifié am déet foofu la yëfi tollu mais Zimbabwe moom ak équipe bi nga xam ne mooy Zambie ñoom bu leen neexee tey ji mën nañoo gontu fanaan yi léegi nag match suba yi moom liñ ci gën a ñor rek mooy Sénégal bi nga xam ne moom war na football digganteem ak équipe bi ñuy wax Bénin muy match boo xam ne xëy na mooy bii doon bi gën a neex sax ndax ki nga xam ne mooy Botswana moom dèjà toog na digganteem lay doon ak ñii di waa RDC bi nga xam ne moom itam daanaka mën nañ jàpp ne qualifié na am na qualifié na sax ndax 4 points la am voilà léegi ñu gis ne groupe boobu kon jàpp nañ ne meilleur troisième moom dana ci am muy groupe bu Sénégal bi léegi kon da ngay gis ne RDC bu fekkee ne dóor na ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax Botswana voilà score bu 10 nag bu 10
10 mooy tax mu mën a jot yi di Sénégal maanaam jiitu ko bokk ci bopp classement ba waaye dafay fekk it Sénégal moom ñàkk a gagné wala dégg nga maam moo daal di dugal lu néew lool loolu daal du yomb ndax li ko waral mooy Sénégal dafa am li nga xam ne mooy 4 points plus 3 RDC am li nga xam ne mooy 4 points plus 1 kon da ngay gis ne RDC moom fi mu ne nii moo yittewoo ay bit yu bëree bëri maanaam moom gagné rek taxul moo jiitu Sénégal bu fekkee Sénégal gagné na mais nag gagné bu ànd ak bit yu bëri waaye Sénégal xëy na bañ a dugal wala mu dégg nga maam encaissé lii mooy tax RDC jiitu Sénégal bu dee ñaari équipe yëpp gagné nañu leneen luy tax mu jiitu Sénégal mooy mu gagné te Sénégal gagnéwul te loolu moom jàpp nañ ni xëy na du am donte ne matchu Sénégal buy mitti lay doon ndax benn kat ñoom fi mu ne nii wóor na leen ne moom xam naa am nañu chance bu bëree bëri ngir qualifié maanaam fi mu ne nii bu ñu match niilee dañuy qualifié voilà moo ndax ñoom su boobaa xëy na mën nañu nekk miir troisième waaye est ce que benn moom dégg ñëw di wut match niil est ce que dina ko jëriñ dara ndax moom dafay mel ni 3 points yi ak 4 points su boobaa mooy yem ci moom kon lan lay wut si moom benn mooy ñëw dal di fexe lijjanti victoire nag nu ne lañ ko mën a lijjantee mën nañoo teg bloc bas di lijjanti ay contre attaque voilà mën na ñëw indi yeneen i pexe yoo xam ne maanaam dafay yàq matchu Sénégal am fa benn occasion dugal ko taxaw te su boobaa nag dafay qualifié te sax mën na jiite li nga xam ne mooy poule bi wala mu nekk deuxième kon moo tax matchu suba bi ñoom waa Benin li leer mooy dinañu indi lu métti ñi di waa Sénégal ci yan pexe nag la ñuy teg mën nañu nas pexe yu mel ni yu RDC yi ndax RDC xam ngeen ne li mu nas tuuti mu sutti nam tuuti mu gagné mën na ci jàngee ngir ñëw dégg maam jéem a répété lu ni mel waaye loola nag pour mucc ca nan la ñuy def Sénégal man bu ma nekkoon ki nga xam ne mooy Pape Thiaw voilà gis naa nag ñiy génn ay 11 probable ne xëy na lii lay teg xëy na lii lay teg li ñu njort voilà am na yu ma jot a gis am na ci yoo xam ne xëy na sama xel nangu na ko waaye daal man su ma nekkoon place Pape Thiaw moom li leer mooy match bi moom Lamine Camara dama koy titulariser ci match bi le boole ko Gana Gueye ndax mënoo soppi digg bi yëpp voilà kon Pape Gueye dama koy drop ci banc bi dal di teg ki nga xam ne mooy Lamine Camara voilà su ko defee ma boole ko Idrissa Gana Gueye gi jeu bi gën a gaaw Iliman Ndiaye dama koy bàyyi fa mu newoon Ismaïla Sarr dama koy teg ci banc bi mu xaar su ko defee ma dal di titulariser kii di Ibrahima Mbaye comme am na lu muy jotoon def voilà da nga koy jox confiance mu xam ne kat maanaam xeex bi muy xeex ngir dégg nga maam nangu place bi am na njëriñ su ko defee dina motiver ñeneen ñi ñu xam ne ku ci def la war a def rek di nga mën a am place yëfi noonu lañ ko war a doxale mais jour nag buy def ay effort ba noppi nga kon ne di ko teg ci banc bi bu yàggee mën na gis ne kat moom bu doxee day toog banc bu joué bu doxul dafay toog banc kon daanaka mën na bañ a defati effort pour nga jox ko confiance nag il faut nga dal di koy titulariser ci genre match yu mel nii comme moom dugg na ci ñaari match yëpp bu ci nekk bi mu duggee mu am lu mu indi jox ko chance troisième match boo xam ne yow fekk na nga qualifié ba noppi te nag sax xëy na kooku muy gën a am bëgg-bëgg ngir gën a prouver te su boobaa nag moom loolu muy bëgg a prouver yow da nga ci am li nga xam ne mooy sa njëriñ mën na la gañeel match nga dal di toog ci bopp classement bi kon su ma doon Pape Thiaw noonu lay def dinaa indi Ibrahima Mbaye ki nga xamante ni mooy dégg nga maam Ismaïla Sarr ma teg ko banc bi Sadio Mané dama ko fay bàyyi voilà kanam gi nag attaque bi la ñuy xool ndax Jackson dafay ñëwaat wala Habib Diallo loolu moom li ñuy seet lay doon te bu ma doon Pape Thiaw sax mën naa continuer tegaat ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson ci match bi ba xam ndax moom dina prouver la mu jotoon wane ci premier match ba ndax moom mauvais wul ci deuxième match bi donte ne ki ne dafay occasion raté ko waaye premier match yi moom dafa defoon match bu baax doublé suba mën naa koo tegaat ci kanam xool premier mi-temps bi lan lay joxe bu wanewut lu leer du bu mi-temps bi du ñëwaat ma dal di teg Habib Diallo teel ko dugal ndax bu ñu fàtte attaquant yi ñu yor mooy ki ci gën a décisif li muy dugal kenn ci gars yi dugalu ko ci voilà konoon noonu lay def kon moo ngi noonu li nga xam ne nag moo des ci noonu laa koy ba du ma ci soppi lenn bu score bi dégg nga maam luuree premier mi-temps bi deuxième mi-temps ma teel a def ay changement jox yeneen booy change waaye nag du ma ñëw sacrifier soppi lu bëree changer lu bëri loolu mën na yàq li nga xam ne mooy xëy na collectif am su boobaa nag soppi gi lu néew lay doon ñaari ñetti jours du ko romb te mooy poste yooyu ma tudd su ko defee ñu dal di ci génn xëy na ak victoire ku ci deful lu leer rek deuxième mi-temps bu ñëwee teel a def ay changement voilà jox yeneen booy Habib Diarra fi ba léegi nii débuté gul li nga xam ne mooy kaanam ki nga xam ne mooy Pape Matar Sarr mu ngi fi bu nekk ci ñaar ñile bu duggoon ci digg bi mën na lay gañal match moo tax même bu fekkee kenn ci ñoom titulaire ul itam yàlla dugg gi dafay am solo lool gars yi man lii laa gis voilà ku am beneen gis-gis bu teeg sama bos nag voilà jaaral ci commentaire yi rek voilà su ko defee ñu waxtaan maa ngi noonu ci kanam ba suba ak beneen vidéo incha allah